yonenteem bu ñu leen woowee ci loo xam ne da leen di dundal yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. kon bu sun boroom yàlla wootee nga wuyu si rek am nga ndimbal. léeg-léeg nag yàlla woote nga góorgóorlu ba ñëw, saytaane xam ne bu la seetaanee danga fa ngoore, danga fa dajalee ca barab boobee nga dem yi wudul jeex, tax mu daal di fexe ba nga doon ku teew waaye doo teewlu, nga xam ne dikk nga waaye nag xel ma moom ma nga feneen. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko am na ñoo xam ne jamono ji ngay jàng alquran danañ diglu waaye dégguñu. suñu jugee ci jataay bi ña nga xam ne dañ doon diglu tey dégg, ñooña lañ ñuy laaj naan leen lan la Muhammad doon wax léegi. wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha xaraju min indik qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifa. ñooñu nag yàlla nee na dama tëj seen xol yi, moo tax buñ fekkee jataay bu baax itam duñ fa mën a jëriñu. ndax xam ngeen ne ndox mi lu mu bari jóge ci asamaan si kuy taataan rek moo ciy mën a am. ku amoon boolam boo xam ne da koo këpp du ci mën a am dara doonte mi ngi taw. loolu dama koy fàttali ci jataay yu mel nii. tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane, gannaaw nga xam ne jamono ji xaw naa xat, dañ koy tënk rek. mi ngi jëm ci sunu waru gar nun ñi nga xam ne danoo wax ne ay jullit lañu, te sunu borom yàlla ñun lay waxal ci alquran. yaa ayyuha alladina amanu joo gis ci alquran yàlla nga cay wax ak koo xam ne moom nee na mu'min la, ku gëm yàlla la. loolu moo tax mu bari ci alquran lool. ña nga xam ne ñoo wuuteeg ñi gëm yàlla te mooy ñi wedd yàlla, benn yoon dong la leen yàlla ma sowoo ci alxuraan, te ba mu leen di woo booba ña nga biir sawara. yaa ayyuha alladina kafaru benn yoon la ñëw ci alxuraan. yéen ñi wedd yàlla amu leen lu ngeen lay tey, kenn du leen wutal ngànt tey. laa ta'tadirul yawm innama tujzawna ma kuntum ta'malun. waaye boo xoolee yaa ayyuha alladina amanu kenn ku xam lu mu ñëw ci alxuraan amut. kon yàlla ñi muy waxal ak ñi muy woo mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom gëm nañu yàlla. mbokk yi, bala maa tàbbi ci tomb boobu danaa junju aslaf ci màggaayu alquranul karim, ngir nit lu mu xamul na mu day du ko mën a jox gëdd. nit lu mu xamul na mu day du ko mën a jox gëdd. doomu aadama ji nga xam ne sax doomu aadama la ne yow, yàlla jox ko ay pal yu bëree bari nga toog di waxtaan ak moom waaye xamoo ca pal yooya dara, fi nga ko war a teg doo ko fa teg. waaye bu yàlla dogaloon nga xam ne kii kët ngay waxtaanal, doonte xamoo ko waaye moo amee pal sàngam moo amee pal sàngam moo amee pal sàngam, xam gi ngay xam loolu day tax nga am feneen foo ko tegaat. li jiitu nga koy xam nag mën nga koo jàppe rek muy doomu aadama joo xam ne mook doomu aadama yëpp ñoo yem. sunu borom subhanahu wa taala bëgg nu xam màggaayu alquran tax na mu bari lool ay tur yu mu jox alquran. jàpp naa ne ñi nga xam ne mokkal nañ téereb sunu borom bi subhanahu wa taala xam nañ ne alquran téere bu bari ay tur la. te ay tur moom daa bokk ci lii tegtale màggaayug dara mooy bari ay tur. alquran yàlla tudde na ko zikr, mooy loo xam ne day fàttali doomu aadama, di ko fàttali boppam, di ko fàttali boroomam, di ko fàttali ëllëgam. moo tax sunu borom ne wa hada zikrum mubarak, lii ak fàttalee la goo xam ne gu ñu barkeel la. léeg-léeg mu tudde ko alquran, jox ko melaw baat bii ma tudd léegi, wal qur'ani di zikr. man yàlla maa ngi waat ci alquran mi nga xam daa fees dell ak luy fàttali doomu aadama. kon bari ay tur day tegtale màggaayu
la nga xam ne moo bari ay tur. beneen ba ca topp mooy sunu borom yàlla ci biir téere bi dañuy gis muy jox téere bi ay melo yoo xam ne melo yu rëy rëy la lu mel ne yàlla wax ne bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc